tudd Maodo Dramé nekk le coordonnateur départemental Taxawu Sénégal ci département bu Birkelane nekk en même temps candidat à la mairie de Mabo nekk aussi responsable politique coalition Yewwi Askan Wi bi nga xam ne moom la ñu tëral fan yi alors man nag comme ni ma leen ko waxee sànq dama nekk ndaw loo xam ne dama jóg pour xëccoo li nga xam ne mooy mairie Mabo li tax nag ma koy xëccoo dañoo gis ne mairie bii ñu nekk dafa nekk mairie boo xam ne commune boo xam ne dafa dellu ginnaaw ci lu bëree bëri ci anam yu bëree bëri ndax bu ñuy wax commune boo xam ne ñu ngi ne 46 villages la te ci 46 villages yi boo ko compté ñeent dëkk ñoo ci am électricité kon loolu dafa nekk retard boo xam ne ñu ngi koy dund fii ci commune Mabo te yaakaar naa population bu nekk am nga droit am accès à l'électricité ñaareel ba soo xasee ba jógee ko Dakar ba kere ngay yegg Mali amul benn yoon boo xam ne xàcc na dugg ci jëm ci côté sud bi nii amul loolu nag nekk jafe-jafe boo xam ne ñun population Mabo rawatina commune bi dañ koy dund ndax pour nga dem dafay am jafe-jafe yu bëri ndax yoon bii ngeen di jaar oto mënu fa jaar saret mënu fa jaar vélo mënu fa jaar ay jafe-jafe yu mag la te commune bii ñu nekk suñu poste de santé bi fi ne suñuy malade district bu Birkelane lañ koy référé mais tey boo amee malade boo xam ne cas grave la nga war ko référé district bu Birkelane boo moytu balaa muy yegg bakkanam mën na des yoon bi ndax yoon bu bon yoon boobu nag ñu yàgg koo xeex ci gouvernement bi pour ñu jàppale ñu ci ñu amoon aussi ay combat yoo xam ne mëne woon nañ ko ci ba yàlla dogal tey commencé nañ liggéey boobu noonu gis nañ ne machines yi ñëw nañ ñu ngi commencé liggéey boobu pour mën ñu def bitumage l'axe Birkelane Mabo mais ñaari axe yi nga xamante ni tey dafa bokk suñu programme nga xam ne tey dañ koy xeex ngir Mabo am ko mooy yoonu Birkelane Mabo jëm ba Touba Saloum ak yoonu Kaffrine Mabo jëmaat encore ba Touba Saloum ñaari yoon yi mooy ñaari yoon yoo xam ne bis bu ko commune Mabo amee rek dina mën a nooyiwaat te aussi développement am dina mën a suqaliku ndax Mabo gii ngeen nekk dafa nekk Carrefour tey boo jógee koo Dakar bëgg a jëm zone sud yoonu Mabo bi boobaa bu fekkee ne fii am na tali raccourci bi moo gën a gaaw ndax Mabo Carrefour la booy dem Kolda boobaa Mabo ngay jaar booy dem Ziguinchor boobaa Mabo ngay jaar booy dem Gambie Mabo ngay jaar ndax on est à 25 kilomètres de Farafenni kon tey Carrefour boobu tey bu ñu defaroon tey tali boobu noonu dina gën a mën a suqali koom-koomu commune Mabo mais aussi dina mën a dimbale baykat yi pour ñu mën a écouler seen produit yi nga xamante ni tey bu ñu bayee ba nawet wàcc ñu mën koo transporter fii jëli ko tey bu nawet xasee ba taxaw amul benn commerçant boo xam ne di nga mën a dem Kaolack wala nga dem Dakar pour dem jëndi marchandise parce que yoon yi bon yi la moo tax bu nawet ba xasee taxaw lu bëree bëri day manqué biir Mabo parce que commerçant yi nga xam ne ñoom ñoo ko war a dem jëli indi ko teg ko ci oto yi yoon bu ñuy jaar duñu ko am mu nekk jafe-jafe nga am sa malade war koo transférer district bu Birkelane da ngay am problème moo taxoon ñu xalaatoon ne Mabo de un dafa war a am yoon boo xam ne nii day jógee koo Birkelane jëm ba Touba Saloum ak yoon boo xam ne day jógee koo Kaffrine jëm ba Touba Saloum beneen bi aussi mooy Mabo répondre na critère pour am centre de santé ndax centre de santé pour nga am ko il faut que sa population toll ci 100 000 personnes tey boo xoolee tey arrondissement Mabo 4 communes ñoo ko seq mi commune de Mbëlëp commune Ndiognic commune Ségrégata ak commune Mabo ñeent communes yi nag tey boo leen nattee seen doole seen population romb na 100 000 personnes di dem ba pare boo xoolee ci critère d'accessibilité géographique aussi pour ñu mën di relayer pour ñu mën di transférer di référer suñuy malade jëlee ko ci poste de santé bu Mabo yóbbu ko Birkelane loolu jafe-jafe la te ñaari critères yi lañ ne boo ko amee war ngaa laaj centre de santé pour ñu defal la ko mooy critère démographique bi mooy sa population toll ci 100 000 personnes boo boolee ñeenti communes yi nga xam ne mooy arrondissement Mabo loolu critère boobu ñun répondre nañ ko ba romb ko beneen bi aussi bu dee ci critère géographique bi la aussi ku ne xam ne Mabo dafa nekk zone boo xam ne commune bu enclavé la ñu dañoo bokk ci commune yi gën a enclavé parce que amul benn yoon benn tali boo xam ne dugg na jaar biir Mabo dem fenn moo tax ñun mënuñoo dem mënuñoo dikk kon loolu aussi beneen problème la boo xam ne bu ñu ko lijjantee dinañu mën a jàppale ci côté santé mais aussi dinañu mën a jàppale ci côté yoon ba nga xam ne duñ ci am benn jafe-jafe beneen problème bi nga xam ne aussi ñu ngi koy am mooy lycée bi nga xam ne tey jii fi lañ nekk tey jii ngeen nekk fi lycée yi administration bi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk fi amuñu sax bloc administratif boo xam ne fi la ñu nekk tey proviseur bi fi nekk ak administration bi dañ leen a abal fële ci ginnaaw benn salle de classe boo xam ne benn salle boo xam ne fa la ñu nekk def ko comme bureau donc kon lycée boo xam ne tey li mu jël ci mbooloo kenn xamul nu mu toll tey commune bi yëpp fii la ñuy jàngisee amuñu bloc administratif amuñu bloc amuñu laboratoire
pour ñi nga xam ne ñoom nekk série scientifique loolu aussi dafa nekk jafe-jafe boo xam ne nii gis nañ ne lu ñu war a mën a xeex la pour mën koo soppi. leneen li aussi mooy boo xoolee tey ci côté sport bi boo xoolee aussi ci côté sport bi dafa am jafe-jafe yoo nga xamante ni bëgg nañ koo régler ndax tey Maabo commune Maabo bëri na ay ASC yi fi nekk mais amul benn ASC bu la mën a indil këyit na la terrain bii nii maire moo ko affecté. léegi nag ñun dañu bëgg am problème benn affectation boo xamante ni dañ ko affecté les ASC pour que ASC boo xam ne reconnaître lañ nga am récépissé ñu mën la jox terrain boo xamante ni légalement yow yaa koy moomal sa bopp. mais aussi ñu mën a augmenter subvention ASC yi augmenter subvention étudiants yi augmenter aussi indi aussi lu bees mi subvention daara yi nga xamante ni aussi ñoom ñoo fi nekk. parce que boo xoolee tey fonds de dotation yi ñuy joxe ci côté éducation dañ ciy fàtte côté daara yi te fii dafa nekk dëkku l'islam Maabo boo xoolee commune Maabo tey li fi nekk ci ay ndongo daara ñoo xam ne ci daara lañ jaar kenn xamul nu mu toll mais dañ leen di xaw a fàtte ci li nga xam ne mooy budget bi ba tax na ñun suñu programme dañoo bëgg daara yi ñu jàppale leen def leen ay subventions yoo xam ne ñoom dinañ mën a gën a moderniser mais aussi dinañ gën a mën a améliorer seen condition de vie loolu aussi dafa bokk ci li nga xam ne taxaw nañ ci pour liggéey ci côté aussi accompagnement jeunesse bi ci côté accompagnement des femmes pour leur autonomisation loolu aussi comme commune am na possibilité contractualiser avec les banques ut ay partenaires ñu ut ay financement yoo xam ne dañ leen ci mën a jàppale pour que ñoom ñu mën a demal seen bopp pour que ñu mën a xeex ndóol mi ndax parce que commune Maabo dafa bokk ci commune yi gën a ndóol boo xoolee tey la majorité de population bu commune Maabo c'est des cas sociaux tey jii pour nga autonomiser leen benn programme vision bi nga xam ne moom lañ ci njëkk am mooy fexe ba am un centre de promotion et de réinsertion sociale centre boobu bu ñu ko amee dinañ mën a dimbale ñu mën a accompagner les personnes vulnérables lu mel ni les personnes vivant avec un handicap lu mel ni les enfants issus de familles divorcées lu mel ni xale yi nga xam ne ay jirim lañ ak ay yaayu jirim yi ak les personnes du 3e âge ak jigéen ñi nga xamante ni aussi seen loxo jotul seen ginnaaw ñu mën a taxawal instaurer ni benn centre de promotion et de réinsertion sociale au niveau de la commune de Maabo pour que ñu mën a autonomiser ñi nga xamante ni tey moom mooy jigéen ñi ak ndaw ñi ak xale yi nga xam ne seen njàng dafa teel a yàqu. léegi aussi boo jëlee si côté assainissement aussi ak côté espace vert loolu aussi bokk na suñu programme parce que commune Maabo fépp nga koy dégg ci Sénégal mais boo fi ñëwee rek da ngay découragé tey Maabo war na nekk commune boo xam ne boo fi ñëwee rek na nga ko doon déggee day niroo ak tur bi mais Maabo boo koy dégg boo fi ñëwee da ngay découragé tey jii espace public bi boo fa demee tey gis ngeen na mu mel tey foofu war nañ ko pavé yenn route yi ci programme Promoville bi nga xamante ni tey am na war nañ ci bénéficier wu pour mën a am ay piste yoo xamante ni dañ koy ay tali yoo xamante ni day nekk ci biir Maabo ñu am ay pavé les lieux administratifs pour mën cee taxaw côté emploi des jeunes aussi ñu mën a promouvoir l'auto-emploi des jeunes tey commune Maabo rek ngay ñëw doo mën a compter benn ndaw boo xam ne commune Maabo recruté na ko pour muy liggéeyal commune bi te tey ci côté insalubrité ci côté santé bi ci côté éducation bi ci côté environnement ci côté action sociale loolu yëpp dafa nekk tey ji ay bërëb yoo xamante ni fenn fu ci nekk dañ fa war a am ay ndaw mais aussi ndaw ñi nga xam ne am nañ ay projet tey commune bi daf leen war a accompagner pour que seen projet yi ñu mën koo réaliser pour que ñu mën a demal seen bopp loolu mën a jur koom-koom si li nga xam ne ni mooy commune bi. tey jii boo demee ci dëkk yi nga xamante ni tey ñoom ñoo wër Maabo mooy les 46 villages tey comme ni ma leen ko waxee benn dëkk ñaari dëkk ñetti dëkk ñoo ci am courant tey Maabo bu la 9h fekkee ci àll bi dootoo génn. amuñu gare routière boo xam ne ni tey dafa digne de son nom nga xam ne tey boo xëyee nelaw ba 10h sangu mën a départ dem jóge ko fii dem Kaolack doo ko mën sott da ngay jóg 6h wala nga jóg 7h pour mën a fekkee horaire bu la horaire yi xasee rëcc loolu dootoo mën a dem loolu nag li ñu ko indil mooy ñàkk garage te commune bi tey am na Maabo mënuñu am garage côté éclairage public aussi dañ cee tardé de trop tey boo xoolee commune Maabo poto yi doyul biir Maabo rek déjà poto yi doyul extension yi gis ngeen tey fa ngeen fanaan tey courant bi mënoon na ma yegg ba foofu tey ba léegi tey ñun dañoo am problème pour biir Maabo pour mën a couvrir ñëpp waxuma la nag 46 villages te tey dañoo dépassé ci réew moo xamante ni tey nit di yeewoo ci lëndëm loolu dañ ko dépassé boo demee ci village yi ba léegi jigéen ñi dañuy dëbb machine wal amuñu ko jigéen ñi ba tey amuñu machine soq tey boo demee si da nga fay fekk seen gën yi ak seen kuri ñu si liggéey te loolu yaakaar naa ne tey commune Maabo war na ko dépassé ñaareel ba problème mu ndox mi dafa posé problème juróomi forage lañ am ci 46 villages yi te ñaari forage mën naa ne seen ndox mi baaxut muy forage Kër Mademba bi nga xamante ni tey ndox mi docteur yi sax dem nañ ba aaye na bu ko kenn naanee parce que ndox moomu nekkatul ndox mu sell donc loolu aussi mu nekk jafe-jafe boo xam ne dañ koy dund ci biir commune Maabo mu nekk nag loo xamante ni sunu défi la pour ñu relever ko boo xamante ni tey yàlla dogal na ñu nekk fi am na loo xam ne aussi jot nañ ko fii def pour mën a participer
en tant que citoyen ci li suqali gox bi mais aussi am na loo xam ne suñu vision lañ koy mën a def pour mën a liggéey budget bi nga xamante ni tey ñu ngi koy alloué commune Mabo boole ko partenaires yi nga xam ne yàlla may ak relation yi ñu am ñu dajale ko pour mën a fexe ba génnee jigéen ñi ci dëbbu génnee jigéen ñi ci root ci teen yi mais aussi génnee jigéen ñi ci ñàkk gi nga xamante ni tey ñoom ñu ngi koy dund. donc loolu yëpp dafa nekk loo xam ne dañ ko ci côté information ak communication aussi Mabo commune la boo xamante ni tey ba léegi amagul rajo communautaire te tey jii tey am na jéego yu ñu ci dox ba tey yàlla dogal na tey mu ngi sori bëgg nañ aussi instauré fi li nga xam ne tey mooy rajo communautaire ci commune Mabo pour que information bi di mën a jàll pour que askan bi ñu gën leen mën a sensibiliser ñu fexe ba dëkk yi fi nekk yëpp li ne biir Mabo ñu fexe ko décentraliser mu dem ci yeneen dëkk yi parce que biir Mabo boo ñëwee di nga fi fekk courant di nga fi fekk ndox di nga fi fekk éducation bi lépp am na fi mais yeneen dëkk yi ñoo ko amul donc kon tey war nañoo jot na tey ñu décentraliser li nekk biir Mabo ñu fexe ba mu wala gaan dem ci yeneen dëkk yi tey Mabo bu dëkk yi mag yi fi nekk yëpp amuñu case de santé te dëkk boo xamante ni lu toll ci 3000 personnes ñoo fa yeewoo te mënta am case de santé loolu danger bu mag la ci localité te loolu dañ koy dund fii ci commune Mabo loolu nag ñu ngi ciy dox jéego bëgg ci liggéey aussi suñu partenaire aussi ànd seeg ki nga xamante ni tey ji mooy suñu leader pour fexe ba li nga xamante ni mooy défi yi am biir Mabo ñu mën koo relever. lii yëpp ma leen fi limal ci ay vision ak programme moo waral ñu ne ñi woo population askanu Mabo bi yëpp ñu def le bon choix bi mooy tey boo xoolee commune Mabo maire yi fi mos a jaar yëpp ay paa lañ amul benn maire boo xamante ni tey mos na nekk jeune. pour la première fois maire Mabo jeune mu ngi taxaw am fit laaj ko te lu tax nag dañoo sonn parce que dañoo tàyyi ndax gis nañ ne 5 maires jaar nañ fi 5 maires yi fi mos a jaar yëpp ay paa lañ donc nag comme paa yi jox nañ leen seen sens 5 fois mënuñoo dem dëkk bi mënta avancer war nañoo mën a jox sens jeunesse bi. moo tax maa ngi woo sama mbokk jeunesse bi di woo sama yaay yi di woo sama papa yi di woo képp koo xamante ni tey acteur nga personne ressource nga nekk Mabo rek ñu ñëw accompagner suñu candidature muy ànd taxawu commune Mabo ci ginnaaw Khalifa Ababacar Sall mais aussi ci ginnaaw coalition Yewwi Askan Wi pour que li nga xam ne tey mooy changement véritable yi nga xam ne soxla nañ ko ci wàllum yoon ci wàllum courant ci wàllum santé ci wàllum sécurité ak ci wàllum environnement ak ci wàllum employabilité des jeunes ñu mën ko relever défi bi ensemble pour liggéey suñu commune bi ba commune Mabo am beneen visage commune Mabo mën a dem jël beneen élan de l' émergence pour que ñu mën a am développement bi nga xam ne moom la ñu soxla ci biir ak ci biti. donc lii moo tax ñu ngi ci woo ñëpp te ñu xam ne tey ñi nga xam ne ñu ngi jege koo ci biti nga xam ne kenn mosu leen a xam dañoo toog a toog ba xam ne liggéey nañ ba retraité xëy ñëw di bëgg a laaj commune bi ñu xool bu baax a baax suñu commune bi kan lañ koy jox. ndax yàgg nañ ko jox ay nit yaakaar leen ñu tas suñu yaakaar léegi nag comme ñun waa doomu gox bi jóg nañ dootuñ nangoote kenn kuy salfaañe su alalu askan wi dootuñ nangoo kenn koo xam ne da ngay jege koo fee liggéey ba retraité doog a ñëw ne da ngay laaj commune bi ñun bañu nekk ndaw mën ko am relation bi te suñu énergie di ñu ko jox si lañ ñëw pour laaj ko te loolu yaakaar naa ne tey képp koo xamante ni tey nekk nga commune Mabo war nañoo mën a accompagner la candidature de la jeunesse pour fexe ba liñ bëgg ci suñu commune bi ñu def ko ci ginnaaw coalition Yewwi Askan Wi jërë ngeen jëf